jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi la ca gën a fës kon ñu àddu rek wax jëm ci jàpp bi nga xam ni jàpp nañ ko rédacteur en chef adjoint bu site bile di Sénégo Khalil Camara lay wuyoo daal nañ koy placé en garde à vue foofee nag ndeke sax xibaar yi nga xam ni suñu naataango yi lee ji waa Libération xamal nañu ko. kon moom journaliste bi ñu ngi ko toppee ginnaaw gi kon mu publier nag lu jëm ci ay xibaar ñaari fan ci weeru septembre benn article boo xam ni rek déclaration bu ñu xaarul woon la ci Ousmane Sonko mu mel ni texte boobee sax Boubacar Sall bu Libération moo ko daal di xamle ba tey rek moom kon Khalil Camara ginnaaw gi kon ñu ni article bi moom rek moo ko daal di fësal ci mbir moomee nag te waru ko woon nag moo waxal kon fi mu nekk ni ñu daal di koy téye en garde à vue bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi léegi ba tey rek di waa Libération ñu ni kon Khalil Camara ñoo ngi ko toppee ci ay xibaar yu wérul yoo xam ne joxe na ko waaye itam rek offense au chef de l'État.